Mardi 19 juillet 1927. Mardi 19 juillet 2022. 95 ans déjà ku tedd ki Xaadimu Rasuul yaakaari jaam yi yàlla nañu ko suñu borom fayal te saxal ñu si di ko gën a bëgg di ko gën a liggéeyal ba faw. ëllëg bis penc ba bu sunu borom dajalee xeet yépp di leen laaj tàmbalee ko ci xeetu maam Aadama ba ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bu nekk di nga tiitaroo jëf ju baax ju saw xeet def sunu borom laajte ana ñi daan julli ana ñi daan woor ana ñi daan rendi gàtt ngir jëm yàlla ana di laajte jëf yu baax yépp waaye xeetu Seydina Muhammad danañu am jëf joo xam ne duñu ko niroole ak kenn sunu borom bu laajtee ne ana ki julli woon ca digg géej ga fu soree sori ànd ak ay noonam ngir bañ a faat sama waxtu wi su boobaa kenn rek mooy jug tàllal loxoom te mooy Cheikh Ahmadou Bamba. ci xasida yi rek lan mën a xam sëriñ bi ci xasida yi rek seen ko mën a bégale ci xasida yi rek
daa leen ko wax di yàgg naa leen ko wax di ngeen am da nga am tawfeex rek lañ ko may xaas la ñu am ñoom ñu ngi fekk nekk ci liggéey xas dégg ci xas yi xaas la ñu am xaas la ñu am bu wér yoo xam ne taalibe ñëpp war nañ cee ñee te ngeen dund ci fàggulaale rek la ci yóbbaale xaas ngeen am waxuma tawfeex ku bëgg sëñ Tuubaa am na ko waaye yéen xaas ngeen am